dal leen ak jàmm ci xibaar yi gën a fës ci bis bi liggéeykatu poste yi ba tey jotaguñu seeni payoor lool nag nekk loo xamante ni soxal na député bii di Guy Marius Sagna ca pencum ndaw réew ma la jàkkaarloog jëwriñ gi yor wàllum gafaka bi wax na bu baax a baax an yeen matukaay lañ war a jël ndax ñoom député yi nga xamante ni ñoom ñoo leel askanu Sénégal ak ministres yi seen salaire mës a tardé loolu la waral nag moom Guy Marius Sagna meru fut la def daal di wax ak ministres yi ñu gën a jox cër liggéeykat yooyee. liggéeykatu poste jotuñu woon seen payoor xëy na nag diggante tey suba ak léegi xëy na mu demee neneen ba tey si suba liggéeykatu poste kenn fayu leen bu dee méttiwu leen ma fàttali leen ne tey la ñaar fukki fan ci weeru novembre je parle du salaire de octobre mu naan ma xaw ma ay weer bi deewagul payooru octobre laay wax. Nous sommes le 20 novembre, les postiers ne sont pas payés. Les Sénégalais ne payent pas leurs taxes et leurs impôts pour payer vos costumes et vos cravates pour que vous mainteniez les travailleurs dans une situation où jusqu'au 20, ils ne sont pas payés, monsieur le ministre. amul benn salaire u député buy tardé benn lan moo tax ñun ñii askan wi dañu fay pour ñu défendre askan wi di toog moom mi di liggéey ci poste ba le 20 kenn fayu ko amul benn salaire u ministre buy tardé musuma dégg payooru ministre buy tardé monsieur le ministre des finances musuma ko dégg musuma dégg payooru député bu tardé au nom de quoi les salaires des travailleurs de la poste sont en retard c'est inacceptable loolu du dëgg du yoon ay père mère soutien de famille ba tey le 20 pire poste liggéeykat yi dañ doon am appui tabaski Noël gàmmu màggal Pâques rentrée scolaire jeex na. Bassirou Diomaye Faye moom la Ousmane Sonko daal di doxoñ ngir patriote yi daal di koy parrainer ci élection yu jëm loolu nag nekk soit boo xamante ni yenn ci patriote yi daal nañ ci àddu ñoom nag li ñu xam ne rek moo di Ousmane Sonko doy na leen looloo waral moom itam képp comme leen joxoñ rek dina leen daal di doy ngir ñu mën koo parrainer ci élection yu ñu jëm patriote yi nag wax nañ bu baax a baax ana ban position lañu am ci choix bi nga xamante ni Ousmane Sonko jël na ko ci élection présidentielle yi ñu jëm. choix bi baax na mooy loolu xam affaire yi moom 6 mooy 9 quoi Bassirou Diomaye Faye moom Ousmane Sonko waaw. ñun ñoom lu ñu bëgg nañ en tout cas régime bi fi nekk ñu fi jógee rek ñun ay jeunes lañ dëkk ci dëkk bi bëgg maanaam tabax réew mi ñii ñoo mën a tabax réew mi ay jeunes lañ comme ñun ñoom lañ bëgg ñoom lañ tàmm te ñoom lañ choisir. kooku warul nekk politicien sax kooku nitu yàlla la war na yàlla kooku Baye Fall bi kooku keneen la kooku dafa waroon bokk. mais comme que lii la yàlla dogal ñun nangu nañ dogal mais Bassirou Diomaye Faye kooku nit la te lu nekk ci Ousmane Sonko mooy ci moom donc bëgg nañ ko 6 mooy 9. soit bu may rafetlu la comme te ñu naan bu ndox tuura am mbaqay des lan bëggoon amuñu ko mais ñun comme te nin ko waxee rek pro la ñuy topp bu la waxoon yow ñu woteel la sax ñu woteel la ñun foofu lañ toll ak moom ndax dafa am loo xamante ni wan nañu ko foofu la lay njëkk dam xool ba xam. loolu rek daf maa doy man loolu rek moo ma gën a doy si moom waaw moo tax lu ma wax ma def ko déggoo ma ne la moo ma tax ma njëkk a voté te léegi ma dugg samay 40 ans am njaboot bàyyi foofu dem keroog ban koy jàpp rond point ba direction Ecobank boobu maa nga fa ku ma ko waxoon du ma ko gëm waaw dafa ñoo wan loo xamante ni pour sunu du pour tey pour ñun tey pour sunuy doom yi ëllëg. ndax jamono bi ñu toll nii mën naa ko école ubbi na am na suñuy fourniture doom yoo xam ne matul sax ji taxale amuñu ndékki am na ñu amul ndékki amul añ ñun sax lu mu dee am na lu ñu yaakaar asru weer bu dee ñu am lu ñu fayeeku boole koog lu ñu yor nii mais am na ñoo xam ne amuñu loolu. fexe ba jox ak yelleef ñoom ñi di taskatu xabaar yi loolee la Cheikh Seck daal di xamle ci kanamu Moussa Bocar Thiam mi nga xamante ni moom moo yor
wàllum kàddu bi ci réewum Sénégal ñoom nag li ñu bëgg rek moo di ñu gën a jox cër journalistes yi ci seen i payoor ak yi ci aju ndax nag réew mi ni mu demee ak situation bi woot na tax ñoom ñëpp képp kenn ñoom daal di gis seen bopp ci seen liggéeykaay dina tax itam kenn du leen jënd ci seen liggéey waaye itam ñu gën a jox bu baax a baax yenn site yu ndawaan yi ci wàllum aide de la presse ak yi ci aju moom Cheikh Seck ci kanamu Moussa Bocar Thiam la yëkkati kàddu yooyee ca pencum ndaw réew. Sall yorul pensée unique wax da nga koy taaraar di ko segg di ko seet bala nga koo wax parce que loolu lu am solo la. Monsieur le ministre, le statut du journaliste kañ la ñuy appliquer totalement le code de la presse pour que ñi nga xam ne ñooy journaliste di exercer la profession et seuls ces journalistes là. Mais il faut aussi qu'on arrête d'exposer le journaliste parce que réew mi am na pouvoir d'achat bi day yokku. Les organes de la presse dans la plupart du temps exploitent ces journalistes là, ces jeunes li ñu leen fay mënu leen a dundal nit ki boo koy fay lu ko mënta dundal moo am ay exigences parce que la théorie des besoins primaires est là et chaque besoin que tu sautes, que tu dépasses, il y a un autre besoin qui vient. Abraham Maslow, la théorie de Herzberg, toutes ces théories-là font qu'aujourd'hui, les nit ñi dañu bëgg bu ñu lekkee naan ba pare am fu ñu dëkk fu rafet am oto bu ñuy dawal am carburant bu ñu cay def di fayal seen doom yi journalistes liñ leen di fay mënu leen a yor et ça c'est une façon de les exposer. Il faut qu'on leur donne un salaire décent qui permette que kenn du leen mën a corrompre kenn du leen mën a def loolu ñu bëggul mais nit dong la ci jamono ji metti na metti boo xam ni am na loolu bu ñëwee da ngay exposer journaliste bi loolu aussi war nañu ko seet bu baax a baax a baax non seulement n'exerce la fonction que ceux qui ont les prérequis pour le faire, les diplômes pour le faire, mais ceux qui le font également soient bien payés pour qu'on ne les expose pas loolu aussi lu am solo la. jëriñ gi yor wàllum xarale yi ak kàddu gi di Moussa Bocar Thiam janoon ak député yi foofu ca pencum ndaw réew ma ngir natt gafakaam tax na yenn ci député yi daal di koy laaj ana ba njëriñ la ministère am daal di am ci jamono boo xamante ni ay télévision ñu ngi leen tëj waaye itam wàllum xarale gi itam gën naa suuxe lool tax nag la ko kàddu googee ñoom nag li ñu bëgg rek moo di ministère boobee gën a xam bu baax a baax ana ban njëriñ la amal askanu Sénégal moom nag Moussa Bocar Thiam kàddu yooyee lañ ko daal di laaj foofee ca pencu ndaw réew ma. ban place la PSE jox télécommunication monsieur le ministre lan moo tax ministère bi kenn du ko sentir ci wetu population bi lu dul aide à la presse jot na wala ngeen tëj ay organes de presse privé kese mooy tax population bi sentir ni ministre bi am na ndax fi may wax ak yow ci nguuru Macky Sall ci leen tëj seen TV tëj si Walfadjri jàpp si ay journalistes yu toll ni yi ñu jàpp yëpp monsieur le ministre am na fii benn programme boo xam ne dañoo waxoon ni ñi nga xamante ne dañuy yëngu si mbirum presse dañ leen di aar ba nga xamante ni tey du ñu dugg kaso te loolu war naa mën a am monsieur le ministre aide de la presse boobu noonu lan moo tax li ñu ko war a séddale jaar la wuñ ko yoon parce que am na ñu baree bari ñoo xamante ni ñu ngi ñaxtu rawat na organe presse ndaw yi ñu jot ñu seen wàll wala leen war a jotuñu ko monsieur le ministre lan moo tax tey Sénégal fi mu toll ak nouvelle technologie tey ñu am ay dëkk yoo xam ni mun ñu am couverture téléphone réseau bu baax tey boo jógee Dakar jëm Thiès boo yéeg montagne mi doo am réseau loolu jaaruwul tey boo demee Touba màggal jot doo am réseau doo am connexion téléphone te monsieur le ministre fii waxoon ngeen daaw dëkk bi ma dëkk muy Doyoli Darou Salaam Doyoli arrondissement Kayel département Ndioumane waxoon ngeen ne da ngeen fa def benn antenne boo xamante ni comme foofu day am dëkku religieux boo xam ne day am ay événement pour ñu mën a am kii yow yaa ma ko digoon ba teg ko fa sa tànk bëgg naa aussi lu ngeen ñu wax ngeen sàmm ko. mbokk yi li ma ko leen fës tey ci xibaaru bis bi jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun.